Assalamu alaikum, nous sommes len ziar len, ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Ñu waxati rek ci li nga xamné mom moy xew Sénégal, nek lo xamné c'est flagrant, nek lo xamné c'est du banditisme d'État. Comme niko Bassirou Diomaye Faye waxé rek, la clochardisation. Lolu motax ñu ñëw fekk ko bureau en tant qu'inspecteur des impôts et domaines, nek fonctionnaire de l'État, melni kuy jël ci bandi, enlever ko. Dem séquestrer ko, ça c'est de la séquestration judiciaire. Mais man damay laajte dans quel pays sommes-nous quoi? Mais Bassirou Diomaye Faye li mu wax loolu mooy dëgg, c'est la clochardisation. Parce que li kenn masu ko gis, juriste yëpp nee nañ lii masul am fenn. Benn soi-disant procès en diffamation bu ñu àtte le 30, le 17 ñu ne jàpp nañ procès en appel bi. Nan dañuy accélérer di njëkkalante ak 2024 pour bëgg lan nee nañ dañoo bëgg invalider candidature Ousmane Sonko te loolu ñëpp xam nañ ko mais loolu du fi am nit ñi dañ leen di jaay seen bakkan bu leen leeree muy jàmm du ay ñetti juge ak ñaari procureur yoo xam ne Macky Sall moo leen teg foofu du ñooñu ñoom ñooy briser rêve des millions de Sénégalais yi nga xam ne dañoo topp Ousmane Sonko am ci moom yaakaar Ousmane Sonko nekk borom mbooloo Sénégalais yëpp bëgg ko du yéen yéenay briser rêve boobu noonu di yéen yéenay éliminer Ousmane Sonko yéen loolu da ngeen see tuuti gàcce gi justice di teg Sénégalais yi ci àdduna bi gàcce gu ko gën a rëy amut da ngay rus sax yow pour nekk sénégalais ndax suñu justice bii nii juge yi nga xamante ni ña nga fa nekk ay juge intègre dañoo rus am gàcc te ñemewu ñoo wax parce que obligation de réserve bi la mais man su ma nekkoon magistrat tey nekk juge man jaral na ma def comme juge dem démissionné donte démission wu juge dem bi amul benn njëriñ parce que la mu doon xeex tey ca lu gën a bon la nekk voilà mu ngi nekk tey di contre benn opposant boo xamante ni jotewut ak moom dara lu dul waa ji dafa am bayre rek mu am jalousie li taxoon mu démissionné loolu gisuñ sax mu def ko tey opposant wu salon la toog ci salon yi di wax ay wax yu rafet ak ay ñi la ñuy opposé ak ay ñun duñ opposant radical ak yooyu noonu quoi maanaam gàcc gi am justice dafa jéggi dayo quoi dafa jéggi dayo jël justice bi di ko fowee sénégalais yi yàpp sénégalais yi di caaxaane sénégalais yi te lépp lu ñuy def nit ñi dañ koy xam jiitu leen ci ba pare wax ko xam ne lii lañ bëgg objectif bii lañ am setal Mame Mbaye Niang un vaurien Mame Mbaye Niang daa set bañ koy setal Mame Mbaye Niang kenn da kaa mën a setal jël 29 milliards sénégalais yi luubal ko war a leer procureur bi nekk l'avocat de la société war ko topp mu leer mu naan day topp ku toog un leader politique wax rek ne kii am na benn rapport bu ko épinglé tax ñetti nit dee ci anticiper vacances scolaires yi ay station ñu taal leen ci toj ci ay magasin wu jàmbur dëkk bi nit ñi nekk ci fitna mënuñoo liggéey banques yi tëj xoolal loolu ñaata milliards lañ ci perdre est-ce que loolu setal deru Mame Mbaye Niang ak laver honneur Mame Mbaye Niang jar na ko Mame Mbaye Niang dafa tekki dara Mame Mbaye Niang nekk un vaurien un imbécile de classe exceptionnelle qui ne représente rien dans ce pays Ousmane Sonko dafa nekk moroomu Macky Sall sax bay nekk moroomu Mame Mbaye Niang ñuy fowee réew mi di fowee sénégalais yi lii dina dakk de billahi wallahi watallahi lii dina dakk ci nii wala mu dakk ci naa Sénégal moomu leen ko donnu leen ko ci seen ay maam il faut que ça soit clair il faut mu leer nañ di jël si Bassirou Diomaye Faye mel ni kuy jël si un voyou quoi di jàpp nit ñi di leen tëj di leen toroxal quoi ci moment boobu yow bandi yi ña nga ànd ak Macky Sall làqatu ci gannaaw Macky Sall ay ñoom Mamour Diallo 94 milliards ñu tudd leen ci kenn defu leen dara lu dul dañ leen de récompenser sax jox leen ay poste de récompense di ñaawal nit ñi képp ku def lu bon Macky Sall ñëw encourager la sa lu bon loolu ngay def su fekkee moom nga àndal soo àndut ak moom mu yebal police wala gendarmerie ñi ñëw enlever la mu yóbbu la justice ñu séquestrer la mais loolu dafa ñaaw dans un état de droit deru Sénégal dafa yàqu ci àdduna bi tey jii France assemblée nationale ba sax forfaiture bi am Sénégal ak dictature bi fa Macky Sall bëgg installé seen député dañ ciy waxtaan di ko ñaawlu secrétaire d'État américain même chose
ah mais lii dafa ñaaw quoi lii yëpp pour semer la terreur ah pour faire peur aux gens intimider nit ñi pour bëgg éterniser wu au pouvoir loolu mënta nekk. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. ñaari mandat lañ seq ak yow te foofu ngay yem incha allah doo ko dépassé. Sénégalais yi bëggatuñ la même bu fekkoon Sénégal dañoo continuer di la bëgg constitution bi dafa leer. constitution bi dafa leer kenn mënu fay def lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. waaw boo tabaxoon ay immeuble lu or rek ay tay jamaa ñun on s'en fout. constitution bi moo tiim ñëpp nul n'est au-dessus de la constitution. lu su nekk dañ ko war a respecter ñun ñëpp. moomoo Sénégal. ba ne yow yaay toog di jiite Sénégalais yi par force Sénégalais yi vomir nañ la bëggatuñ la yàq nga Sénégal yàq nga jikko yi jaxase nga nit ñi tas nga këru nit ñi abal ñu dañoo doyal ci yow on en a marre. léegi daal Sénégal ñi ànd ak Macky Sall daal ñoom ñooy am jàmm ku àndut ak Macky Sall yow daal doo am jàmm quoi sa xalaat sax boo ko waxee moo xam ci post Facebook wala Twitter wala nga génn wax sa xalaat dañ lay ñëw jël si mel ni kuy jël si ay bandi te pendant ce temps ñi ñu war a jàpp tëj leen kaso ñu ngi ànd ak Macky Sall mais ana ñi nga xamante ni dañ leen a épinglé ay corps de contrôle épinglé leen ci ay rapport ñu def détournement de deniers publics sàcc xaalisu sénégalais yi mais loolu lan moo ko gën a garaaw am na ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi dee ci hôpitaux yi ndax manque de moyens ndax plateau médical bu bon mais ñooñu ils vaquent à leurs occupations am na ñoo xam ne sax Macky Sall daf leen a def ay ministre ana ñi nga xam ne ñooy wër plateau yi di menacer nit ñi de mort di saaga nit ñi ndey ana Ahmed Suzanne Camara kooku lan la fi waxul lu garaaw lan la fi waxul laa la wax nii loo xam ne heure bi waroon na ko fekk kaso te Ahmed Suzanne Camara ci ñu gën a ñàkk fayda ci APR la bokk tekkiwul dara APR moom moo taxaw fii ne Fulbert Samb ak Didier Badji dañ leen a rey parce que dañoo laale ci enquête interne bu gendarmerie ko kenn defu ko dara Fadilou Keita génn ne j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ba léegi mu ngi ci kaso bi tëj ay nit ci kaso te defuñ dara ce même Ahmed Suzanne Camara boobu noonu moo fi génn Ousmane Sonko dañ ko war a rey kenn defu ko dara mu réitéré ses propos mars bii ñuy passé le 16 mars jour procès bu ñàkk xorom boobu noonu xaw ma procès en diffamation xaw ma ne dem leen kër Ousmane Sonko ngeen taal këram su ngeen ko fa fekkee ngeen taalaale ko moom mel ni daal Ousmane Sonko daal benn sagaru doomi aadama la bu nekk Sénégal ay nit ñu tekkiwul dara parce que Macky Sall lañ àndal taxaw di ko menacer de mort kilifa gu toll ni Ousmane Sonko des millions de Sénégalais topp ko am ci moom yaakaar ñuy acharné wu ci waa këram xoolal nu ñu def Bassirou Diomaye Faye lii ñaaw na trop lii mooy lan ñëw indi seen pick-up ah soluñ tenue di def guet-apens lii guet-apens la quoi mais lii c'est du banditisme d'État xanaa lii Corée du Nord sax xanaa lii amu fa lii mooy lan lii nag vraiment dafa ëpp te lu ëpp tuuru mënuñoo nekk dans un état de droit ba pare ki nga xam ne moom moo jiite réew mi ñi ànd ak moom am nañ droit def lu leen neex dara du leen ci fekk ñi àndul ak moom nekk Pastef du ma wax sax ñu nekk ci opposition bi ñu nekk Pastef ak activistes yi mais ñoom la ñuy jàpp di leen toroxal Assane Diouf a ngi nii barki démb ñu ngi ko jàppaat ci lan ci saaga yum saaga woon depuis 2021 jàppoon nañ ko si ba tëj ko ba mu tëdd penam ba pare ba génn mooy offense au chef de l'État ak injure publique xawma la nag man ñu jàppaat ko ci ne loolu lañ koy toppee ñoom daal police ba lañ nekk mooy sûreté urbaine ak DIC yore seen ay téléphone di seetaan réseaux sociaux yi di xool ku wax lu ñu la jàppee moment boobu noonu ñu ngi agressé nit ñi ci mbedd mi Sénégal amul benn sécurité mais seen armada yi ngeen di génnee bu procès amee ak répression bi ngeen di def ci opposition bi ah rawatina ak waa Pastef ak activistes yi mais def leen loolu ci banlieue bu Dakar bi ndax mu am sécurité mais nit ñi duñu ay bandi duñu ay wayu dam leen jàpp ji bandi yi ak wayu yi te yéen bandi yi ñu ngi ci seen biir ñoom ñooy def détournement de deniers publics ñoo fiy saaga nit ñi ñoo fiy menacer nit ñi Pape Malick Ndour demul ba cité kër góor gi taxaw fa sans autorisation naan day menacer Ousmane Sonko naan ko boo wuyu jiwul dinaa yebal 5000 personnes ñu ñëw jël si la mel ni moom mooy justice loolu bu ko keneen defoon heure bi mu ngi ci kaso bi
beneen booy bu mu àndaloon booy bi yorewul micro di wax ñëpp di dégg mun dañuy dem taal kër Ousmane Sonko ana kooku Dof Ndeye parce que moom mooy xaritu Amadou Sall nee nañ mu ngi affiché wu ak moom temps yi koo xam ne tekkiwul dara yore jaaseem yore sémmiñam di wër di menacer nit ñi di leen saaga ay ndey di def ay live di saaga ndey te nit dof live la def saaga ndey te saagawul kenn bi mu paree mu jéggalu même bu jéggalu wutoon kenn waru ko def dara parce que enal nañ ko parce que Ousmane Sonko la àndal ñu jàpp ko tëj lii mooy lan kaso yaa ngi fees dell te waa Pastef ñoo fa nekk harcèlement judiciaire bii nii lan la acharnement judiciaire bii lan la lii dafa ëpp c'est trop xanaa Macky Sall moom moo ñu gën ndey wala moo ñu gën bàyyi moog waa këram yi ba ñu bokk ak ñu ànd ak Ousmane Sonko lu ñu wax mu jàpp leen tëj ci kaso bi tey jii ñi mu jàpp dugal ci kaso bi yëpp dañ bokk Pastef ak yenn activistes yi defuñ dara xool Hannibal Djim ñu jàpp ko parce que lan képp ku am problème ci opposition bi wala nga dund injustice comme ñoom capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne Macky Sall da leen a jaay doole via Copper Express mu dajaleel la fa xaalis pour dimbale la doole jooju Pastef am ba téye Sénégal loolu moo leen métti di doxal Sénégal maa ngi dégg Cheikh Bara Ndiaye sax nee na boo gisee xale yi fees dell ci centre yi pour mën a bindu ci révision liste électorale bi mooy ne Bassirou Diomaye Faye moom moo ànd ak yenn xale yi nekk Pastef di coordonner di sensibiliser xale yi pour ñu dem voter ji initier bracelet yi léegi nag loolu moo leen métti te ñoom loolu ñoom ñoo ko waroon a def xale yi Pastef yu bëri tey ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax nit ñi dem leen bindu ji rôle état fu mu nekk nii waa Pastef ñoom ñoo koy def te pourtant code électoral bi dafa wax ne bu fekkee ne du année électorale dañoo war a def révision 6 mois su fekkee année électorale la ñu def 3 mois ba pare boole ko ak ay publicité def ay bande annonce ci télé yi ci rajo yi ci journaux yi bépp support médiatique ak ci panneau publicitaire yi ci mbedd mi pour nit ñi mën a dem bindu ji ñi nga xamante ni ay primo votant la ñu dem bindu ñi nga xamante ni dañoo bëgg a changer lieu de vote ñi nga xam ne seen ay carte d'identité ak seen carte électeur dafa réer ñu dem defaraat ko mais loolu mooy rôle état defu leen ko waa Pastef di ko def ngeen leen di ennal xam ngeen ne Sénégal Ousmane Sonko lañ bëgg léegi nag comme yéen a yore police yéen a yore état ngeen ne doole ngeen koy fajee mais lii ça ne peut pas continuer parce que ëpp leen nit ñi doole mënuñoo nekk ci benn dëkk boo xamante ni da ngeen di jàpp ay nit di leen tëj te defuñ dara lii mënul tiital kenn maa ngi gën a encourager jeunes yi na ngeen gën a dem bindu ji gis nga seen procès yi nii seen procès xawma procès en appel xawma diffamation seen yu ñàkk xorom yooyu bu leen sax lijjanti loolu nañ taxaw takku xam ne Ousmane Sonko amul benn mbindeef bu nekk Sénégal wala benn juge wala benn procureur bu naan da ngay tere nekk Ousmane Sonko candidat loolu mënta nekk c'est impossible parce que li ëpp ci Sénégal Ousmane Sonko lañ bëgg te wane nañ ko Ousmane Sonko fu mu nekk nii il est élu moralement il est plus légitime que Macky Sall te demaguñ élection parce que sénégalais yi dañ ko bëgg ba pare te dañ koy wane léegi nag comme moom mu ngi yore ay bandeem police yore ay bandeem gendarmerie yore ay bandeem ci justice bi ak ay procureur yoo xam ne ay voyous lañ ñu jàpp nit ñi di leen tëj quoi di leen enlever di leen séquestrer mais loolu c'est du banditisme d'état loolu kenn mën na ko tuddee leneen lu dul banditisme jàpp nit ñi di leen takkal ay bracelet électronique xoolal El Malick bracelet électronique pour lan su ma doon moom du ma ko nangu dañ may tëj kaso moo ma gënal ñu may takkal bracelet électronique mel ni jaam bracelet électronique Macky Sall ak waa këram lañ ko war a takkal ñoom ñoo ko mérité takkal ko Bodian inspecteur des impôts et domaines boo xam ne deful waxul bindul deful dara ah xam nga ñële sax nee nañ dañoo def post Facebook donte waruñu leen ci jàpp mais Bodian deful dara moom dañoo yeewu rek convoqué ko ba mu neex leen ñu takkal ko bracelet électronique di ko surveiller mel ni ku nekk ak ay bandi quoi te yow ñi ngay topp di teg di leen di def répression ci seen kaw ñoo la gën foofu gën laa jub gën la baax ah yow mi jiite réew mi kenn gënu laa bon yàgg ñi nga àndal ah tey jii bu tëj kaso rek laa la wax yéen a ko mérité parce que yéen a fi def loo xamante ni tey mérité woon na ñu tëj leen kaso ah
jàpp nit ñi di enlever di leen séquestrer di def guet-apens yëfu bandi yooyu lu état war na ko def. moo tax maa ngi lancé appel jeunesse bi yëpp donte xam naa ne ñoom ils sont déterminés bëgg nañ changement te 2024 la ñuy xaar donc moom nag xeex la bëgg maanaam dafay provoquer nit ñi parce que am na ay matériel de répression yam bëgg na fi def ay provocation yam ba dëkk bi yëngatu élection bañ a am mais lu mu bëgg dinañ ko ci fekk lépp lu mu ko jaral dinañu jaral lu ko ëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.